ñu daal ñëwaat rek ci ñetteet bi laaj mbokk mi ñu koy jaajëfal bu baax a baax mu ngi fii ci biir réew mi. Nee na ngelaw moo ko dugg sonn na ci loolu dem na fu ne, waaye daal ginnaaw yàlla ba mu dajeeg yow ci chaine bi ba tey yaakaar na la lool. Ginnaaw bañ ci yaakaar yàlla ba pare, ndax am na charia bi ñu ci indi ci li nga xam ne rek mooy ngelaw loolu nga xam ne sonn na ko lool nekk ci biir yaramam. Waaw, charia ñëw na ci, du ma wax sax sunna farata laay wax, wala nga tuddee ko sunna foo jaar baax. Firil naa la fale rek naa si fukki feebar, fukki façon ngi feebar ak benn yi ci ne ci fale rek naa si fukki façon ngi feebar ak benn yoo xam ne bu nekk day bele si nit. Laaj bi rab na ma ay yoon fan yële passe maa ngi la koy wax ci benn kilifa bu dëkk yoof laa leen mu baal ma jarul ma joxe turam mu wax ku ngelaw dugg ku rab jàpp seytaane waxul seytaane bii di iblis nag moom bii tëdd ba guddi te ñëpp tëj buntam mu ni fu te ni fa yi dem yoonam boobu la wax. Boo ko mënee tudd mooy DM D xaw ma nan DAM xaw ma xaw na anglais yi loolu na leen jaaxal ñu ko na assise na leen ko leeralal. Nee na bu dee waajoo ji da laa téye ñu dem ci seen yi affaire yooyu ñu tudd ma tudd ay manku malamba yeneen moom day wax rek ñun rayloo ma xaar pour génn ma ci situation bi ma nekk. Def naa ko ay yoon sottiwut loolu la waxoon question mooy bi nga laajaat bi ba pare am ñu ma wax ni ma ray dafa araam. Tontu li mooy ray boo ci jubluwul jaamu yàlla aram na, waaye manes naa ray ngir feebar neel benn, manes naa ray ngir tukki neel ñaar, lu ne naa la jox solution nag. Manes naa ray ngir mucc ci front boo jëm ci guerre, manes naa ray ngir kër gooy sañ ci te kër ga ku fa dëkk dee mbaa ku fa dëkk ñàkk. Xam nga gis nit ku am lool xëy xëy takk jabar ñàkk nga gis soxna soo xam ne dani ceeg kaw dara jotu ko temps yi bari leen naa ko naa ko sama salle bi ñu mayee la nga sii si samedi dimanche nga xëy daalu ay mbir feneen di wax nag bàyyi leen ma katam katam këpp ci suuf fu ne nga daw jëm fa ay weer kenn du la manal dara. Xanaa gis nga suñu école yi li fi xew fi mu ne ci élèves yi xëy jàngi ni këpp foofa bu yuuxoo moom élève bi ngir daanu jël mbir fi ne ni ko dal moroom élève yi koy seetaane ku seetaan daanu mu juróom benn. Yëpp ku bëgg alal war a maanaam war a nga war a fal comme li xew léegi élection am na ñu rey loo la pour defal la loo tax nga fal. Waaw, lu mu ci mën a doon ci yooyu maa ngi lay wax yow kilifa diine boobu laa joon loolu ak kii laaj ki soxna ak sa wax. L'islam ba mu xewee léegi dafa mus di référé wu ci ay gars yoo xam ni bi ñu amee problème dañoo rey. Kon ku la wax ni diine santaane wu ko nekk waxu dëgg. Question bu rëy nag laa la jox te Serigne Cheikh Oustaz dañ ci jóg. Mais yaa leen di laajal yow Serigne si ñi koy contrôle ba ko wax mu ni sama yaay nee na ma bu rey sama maam nee na bu rey boo reyee da ngay dee. Bi njëkk sa maam Adama ak sa yaay Awa maam Awa sax lay wax seen ñaari doom yi jëkk a xeex tarayante Xaabil ak Aabil kene ba kenn ki rayee morom ma te suñu borom war koo jaar fuy tax moom mu mucc fan doon seete kii dañuy tuub kii sabaru dugub la indi kii am xar la indi. Su fekkee indi nga sabaru dugub bi teg ko kon sarax mënta ñàkk sabar booba sarax lay tekki bu problème amee boo xamatul foo koy atte ji ñun la sara xel nangam moo xam dugub la moo xam ceeb la moo xam nangam parce que kooku loolu la defoon. Su yàlla nangoo sarax bi da koy jël
suko nungul fiñ ko tégon fi la koy bay da nga fi andité bayiko fek suul so xé fek mu naaw suñu borom jël ko d'accord na so ñëw fekkal mu ni fa mëng yalla nungul sa tup ki na di am xartek su xé fek xarmi ne xey suwat yalla xarmi ko mbé ma ngi dem ma fenn na xamni ken nungul ko so fi ko xarma baxna ben nga non yont yalla ismaïl ak liram kera biko yont yalla ibrahim yubbo yaay ji fi makkatul karam nek tek ko fa bayiko fa dem ci keur awom defat fa fukki atak ñaar wara del ci wat set silin xam nga goko ay ay do soren xam nga ñun ñaari fa lañu ki 12 ans la du lañ doon ayé bayi fi sa ñaar dem sa keur aw fukki atak ñaar du ko del ci wat ko fa bayi ay sa ñaari fa mu na fosé ma nga top sa wuccu 12 ans la def bi mi def fek xale bi mag no sama waxuma mag me nekata yonent la rafetaay bi taray bi yontel ibrahim bëgg doom ci assis nax ko mon appi fon ko ne ko lan fanan bëss won waxtaan te di dina law yalla ni jibril yel mako mu ñu fëgg ko ibrahim mu ni ñoketti ndew mu ko yalla neena da nga waxon da nga jëssiron yak sa sox sa aw nga ñu waton ni bo maye doom da la sante bo maye ay njabot da la sante bare mu ngi gënt ga bu ko fatte am nga doom te doom ci mag la te soxla na dere dama ci alcorane ko ibrahim ci gattal firi ko xaju fi kera ba ibrahim tege dom ci war ko ray yeen ñep xam ngeen am xar la ko yalla wutale ñu rendi xar ma baye ibrahim koku lu ko jot xar motax deewul ibrahim ku ko gën ismaïl ku ko gën hajar ku ko gën koku do doy reference sayyidul wujood ni muhammad ali sallallahu alayhi wasallam mamam da waxon yalla niko am lima nakal ci dekk bi ñom abraha di ko def ta alam tara kayfa fa hal rabbuka bi asabil fil fofu la ko ngeen refere wu ci dem len fofu boma maye ay dom dina la sante baray fukke ba muy asaka ñep and défendre dekk bi di makatul mukaram suñu borom may koko ti 10e ba nekata moy abdallah mi wara ju rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha biñe ba Abdallah mag Ibrahima faté nako mu wara am atu fukki at ak ñent leeru yent nek ci mo tax telna sawar telna rafet intelligent xalé yi mo ci man parce que yent ba ngi ci ndigli baye bi sallallahu alayhi wasallam xam nga leer ndiglu mu ne papay koko day nice waxtu wo jëre doom ja nak daal di ñaawat ndax mo lay yobale suñ borom feug ibrahim ben bis kera bam fanancé ne ko ya waxon ni ci ni serbi suma la maye njabot di nga ray fukel bi muy asaka mayna la ko xalé yi mag nañu sama dig balay jël ci da nga faté émission bé passé né wona la ni ser sa yo ni seré ni yalla suma maye nangam def nangam fokk yalla jox la ko paré attaque la guerre xam nga luñ joté yëneenti bi téméri gilim lañ ko rayal kon men xar jaxlena abdul mutaib abdul abdullah lañ tek ne té li ci gëna yéme ma wax la assis motax yenn say damaay wax ni réew mi ku fi raw señ cheikh tidiane ci bari wu dañ koy nugul lolu dafa jang sharia jang xam ko nopi jang abdul yéne sama classe serigne ci baxu maam dañ xam té ma wax ni xam xam génn bax na ci lool jang kontinay environnement yi jigé mag ñi bax na ci lool ñu wax la sa maam ñom lañ fi nekkew jaxaso xalé yi seen yu sal yi ngay gis ni bu ko baña sétani dé fini ñi tay bo fekkon ci xombal ba mba ci da seen ba am lay wax ci asal lañ ci musique ba nak aduna tukki té dama wara dem xol ba xam xalé yu jigé ni ni def nu mu do sumay wax man ci wax waye fini ni mën ma ci xam dara man ci waxtan ndax ragal kay tumal mu te dama ko wara jang mom da ko jang jaxaso ak toobi jaxaso ak chrétien jaxaso ak yéfer yi jang yeb ba nopi gis nga motax bi mokale yeb te nit ñu comprendre ko 1200 wala 1300 la dem tejju ci nek balel ñuy wérante légui si nañu dako comprendre légui nga déggu ni seigne cheikh néna nang bi fé ken falé wu te yalla dafa bëgg xam xam bëgg ñu jang ko yewu ci atuna bi yoyu leen jaxal lu jog rek xam nga l'islam lu ko téé aram na
xolni tuwa bi rawé assis avion yi tuwa bi hélico yi tuwa bi armes yi tuwa bi auto yi tuwa bi keur rafet tuwa bi yow mbub mi nga soso tuwa yi ko defar dal yi ñoo la koy jaay yow lo defew julit té yalla ëpp li téré manam alcorane 28 lettres la français am 26 sen 26 bi ñu teug ci ñun li am yépp ñu sun 28 defal ñu ci ben soukar fi la arabie saoudite mi nek pays nga xamne moy sun capital musulman su soxla dara amerique la jëm wala france ñun ñi ñi am ci recette ni mu bare xam nga ñun ñop ñok france fi nek am kom france amul phosphate amul pétrole france dubai amul or amul circon lepp amna sénégal toy dañuy bayiko seen rew jël hélico ni ci ci dëkk bi nangul ci geej yuub seen kër phosphore baangi ni demal rek xal terrain bi mu rañ ko yobul rew circon baangi ci wetu ngaay ba fi depuis ñett xawma ñent ñu koy exploiter sénégal gi teggugu ci bëtt te bisu fet otay bi romu jubali port fa lay ko ubé soti ko fa mu ni mess dem son sama do la geñ ñu wax ni nan commencé gul ban commencé war bekk yag nak yow da nga ci takagul jaar pétrole bi do ñoo la koy jëk mus xolal lolu manap rog mi ngi liggé bayiko mu liggé lu mi liggé xolal lolu ke nga xam ñoko ko lepp mo fun lepp tuba bi non lañu mel xam nga ndaysan sama genn goor gu neex da wax manam nit ku ñu rek tuba neen mel da melni cheikhou tir mel ak baxu petit ngane yoy di keuf ci ko ñu tuddu cieli waaw li ci cieli man na naaw nawal bakaw asaman xam nga lol nak lolou se tank da na ko lijeenti mo ha aji yoy mom tanki mom da na ko lijeenti lolou man nako ndax reti yam da na andata xam nga cheikh goor gu neex ko daan wax fajar da jot mu yew baku ci keur gi cheikh bu yew xam nga mi def wa day sap du xeyam day feug la fiya fut won gaay ni la tolo ponkal la legi ñep nu muy def muni jogleen bat setna ñom kenara nga ci wer gi ñom copine ken yo ken dof ah sa way yo xew muni fi ma fi ne mom cheikh fi muy waxe rek ci leni xax ci kaw rek mu yu tan gis yep ni tek ken dof bi ci wëndel ba xolum sét mu del mu ne ñoké jog taxaw ñun ko do fi jogé ci ay bon kam mu tan yow la jëlé ki lutax ki ñoré mu ne ko ki ba may gone la ma nokku won motax ñëmi wuko ndaysaa ba bo do gone la ma tapon motax ma tolli bo gisé sa fi day dem non lañu melé ko tuba ba fi ñu ton ni tuba xong ndop pour ñun mom moko yor da na nokku won sunu mam ray ñu tirayer ya nga fi teud han japp ñi yobulé fi ci pétrole escalaf bi han waaw coefficient ñu wax sa mam ma wala ma watam gaay dal nañ ci kom japp sub serign yew yobbu gitim rew ñi ne bu fi ameti motax bu ne xong nopp rek nga noppi fini ben arme kep fini sunu arme bi ngay gis ni fini arme française lañu gëna def ñun sunu yaaka fini sunu président bo fi gis japp na ni bo problème non bo problème amon tay ci arme français mu rawale fini palé bi arme français mako fété né ñaata min fi lay am lutax sunu bop doyunu américain ñoñu contrôler fim nekk ni batay wolugul sun bop yoy moy define fan la nekkon ba ñew fofu sax wa kay sarax mo ko mo ko kay gor lu kon yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dama la xon ni li ci doy war julit sax waxul woon sarax bi yow bi may laaj sarax julit wax la def ko mom julit sax digli wu ko won ab buhaba ko digli won lol bo gisee fa motax ma tudon da seigne cheikh dafa nungul ku nek li nga man ba pare set nak la ca bax mom xam nga buma ñëw rek man lañu jëbar bax bata yo jëmako xam bis bo wéké fuñ lay jëbaré noy def dang koy jang ba bo wone naré lor nga daw ngay jang la xati ba fay do nga jang waw ba xam ni li waji def sa yé féké fop ay wëñ di fas bu la fasé won la aïssa am nga ni mu yalla téré li mais boko xam dama la ko joxoté ko nga fék nén buñu bind ma ñëw la aïssa am nga la té dang ko xam da nga wara xam nén bi man na ci def musiba def la ko nga fek koy gas paxam li may wax nak ni ci falaxek nasi
da koy jang ba xam ko ba xamni amna gem ni man na lo rek nga xam nokoy moytu mais duma dem rek ni baxu rek moytu ko benni du soti yentri sallallahu alayhi wasallam dalani ki waxone digle won farak du julit ab labela kero bi mam ji jaxle ni dañ ma raylo sama dom naka lay def te beug dom ji moko wax ni ko da ngay genn sarax li ngeen di daw lan lay genn sarax muniko wutal girem tek ko fe jël abdallah tek ko fe jël xeer ni yalla jotena abdallah gilem ci ak ko ci xeer wi sanni da ngay gemu nak boy sanni bu dir ken ku mu dal ci ñom ñaar nga xani fofu la ne bu gemme wax sanni xeer wani wat ci abdallah mu dawli labbi musba amna de yalla nungu ko mu ko jëlal benen gilem mu jëlal ko ne watena ko sanni gem moy li nga wax gëndal gané ko ci yalla garabañ mu dalat ci dom ci mu jëlat benen xeer kon ne ko ne ba 10 gilem luy pexé ray rek yalla néna dama soxla nga ray sa do bayu yonentim nañ ko ray té ko yonentim du judd té yalla nga mën ta comprendre parce que yonentim rek la bëgg mo wara doxal affaire bi moko wara di jënt yalla néna ray bay bi xana kay garab gi kay boko daggé ci ci kay do am meññal señ borom nañ dag garab gi té mom paré paré na pour dom ji ñew yalla jëlal wa sal kama 10 gilem na soxla mo dem labbe defna lepp ba fuk ba waxut muniko bu décorasé dé par 1 nga don def muniko defal par 10 fuk gilem nga defal muniko jëlatal 10 tek muy 20 jëlal xeer sanni mu def 20 soti wut jëlatal 20 la 10 muy 30 40 50 ba 100 gilem xeer wa dogalal ci genn gilem mun labbe ma sa muniko bu sanni wat xamna yalla bokoy wessu bokoy wessu légui nak atelier fofu 99 nga def ko dal sa dom nga def benn mom dal ci gërem nga japp lay gërem ki bu até bu don légui suñu dal da nga kaw ke findi hein kon témi gërem nañ jox yëne tabi sallallahu alayhi wasallam yëne moy suñu référence ibrahim moy suñu référence yëne yalla mosa demal ci suratu baqara baqara tuddul baqara aw nak la saaru alquran lu waral nak bobu kene ba benn way demé ci kër benn way guddii agressé ko ray ko taxamuñ ko ko ray bokki waji na dem amna señ bu ne ci koñ bi mosa lañuy wax mu sétal lu ba xam ko waré dem ci yentama yalla mosa ni ko sun bokku daadi ti no rérando nu bëgg na nga ñaanal ni ba nga sétal du ko ray mosa ni wut leen aw nak ñen ray ko nu ñew ba ci gett ga xol xol ne nak u mel nan muy teung bu tuura gul deret nga laaj gu reegi ci won xam nga teung bu tuura gul deret yow xamou assi samgo way yeen tamit nak walé kon bok jankum nak bok hein amugul dom moy lolo xama amugul dom de touragul dere jank bu touragul dere xamou ko gissul mbax waaw voilà premier sou ngay giss rek defako ko waaw à l'âge de première année ba ba ngay def 1400 wala 1300 ya xam waye xale bu jigen bi dal amugul règle galay gure ngi won ci jigen jojo ko mo sa togal lah bu sa bir mi temu wex bo lan tukki genn sa ka dajje ak mom jox ko loxo sa loxo ne jor xale bi day ñew ngay ñew bu mu la fete cham faxal bu na la fete ndey jor bo yor dara neexal ko rek ko soxla ci ñaanal fokk yoon wi neex inshallah bo lan dem armée bëggo dem la la fete gauche xam nga bu jëk maam dañ japp ñu xey xey ni cëpp ci gër japp aussi solo soldat ci for force xam nga legi ñoy solo bok suñu wax soldat parce que amna salaire bu jëk amul salaire for force la man nga fa dé ma toba bi lañ fi dé ci seen dom jël say dom bo wa dajal xalé bobu non na la fété gos dajal mo neexal ko rek niko ñaanal buma dem bané papa di yalla bo dem do dem manam jank bu touragul direct du fo galaju kër la won bula bo mo sam wopi bi yi xew bula debbalé laalo laalo mi jambal lako boko nané mu wax AVC yi daf ko dan fajj bobu nak folor té am légui nak mom ku dem gos dem droit man nga may joxe tank way nga joxe bakani yoy yeb bokku ci won bu jeuk bakay da lan ko correct ko xam dela woni su dom ji lam yat miskhuna insul khablahu wala jian gor ci gako ko loxo deug la jank bobu nonu jar na lu ne deug la waaw fokoy jeli deug nak nga ci tutal dama ci soxla deug la parce que gis nga layu layu bi waaw dem ni ko dal boko dan raxas tek ko bu wawul lek nekato jank dafa bari ci ne yo xamni mag ñi xam nañ ko dang koy xam
dafa amone lu am ñariñ am ñariñ ci xalé bu correct non la waxamaane bi meloon bu jëk fas da lan sonu ndax mo dan dem xaré mo dan bay mo dan def lepp am fever bu wax jukudi mom lay nax mu wëgg ko wala mu jéggi ko mbeuri lamb yi bu ci mësa tak lamb da xewon waye bo doon bëré go door nga tak ko mënta jox fimné xalé bobu lañuy jull mu defé mu jéggi ko liggé bi day tok ah kokkon amon na fa leer le jank benen affaire la man mom lay wër fimné ni jank machallah ngo yoy dafa amon non bu jëk non kon abdallah témiri gi dem nañ ko joté ismaïl xar nañ ko joté nak bu mosa bo le ci sotu baxani nga xam na teung bu turokul deret ben la ci galaaj nan la mel na somo bu mu ñuul bu mu wéx somo moy moy couleur bi ngay seen deng sans son la rek non la mo dal way koy gëna ki tuti bo demé ci gëtt gi da koy gis ni légui ni mom nak bob dafa am jariñ jël leen bob bu ngeen koy réy bay leen ba takku san jot jant bi fété leen gënaaw ngeen leen di ko ci waxtu wo non bu ngeen ko réy leen dag leen jënd dem ci waji ngeen door ko neew bi neew ba nga ci teural fele mom dem batay ñu def ko jël chatul genn ba dem ci diw ni ko mosa jogal fi nga ne ni ko ko tepp mu ni bele day jog li du njibar ah ni ci alcorane nit ñi dañu jang dara di corriger rek da ngay ko xamul dara di wax yi ma wax lepp alcorane ko wax yonte yalla ismaïl mako wax yonte yalla mo fa sama mi ngi ci biir li ma wax alcorane la yonte yalla mosa dego waji ni fereet ni fanj ci tok mor xujja muna kañ nga de muni demb ko la ray mor xujji demb mi ma ray do jote ak mom dama yore non xaliss dama ko fekk mi sacc xaliss papa ma don ko feñal mu ray ba pare na mu dama ko deyal muni kep lu ko xoli mom dañ ko door mu yew wax ba nopi kon ne dem dafa dan am laaru nak mag ñu jëk ñi ko mu sa fekk ci neegam wékkal ko fa ñi xam nañ ni wax xamna asid dinga do sel wolol galaaju buntu neeg la won nak wu de bobu lay doon wa nak bobu lay doon da nga ko tam ci nak bu de ci dig nga def laar bi ni mu tim sa neeg ay sacc bu fa dug nak bu de wa laar ba hmm wala rew chamaño nga wa nga def ko sa buntu neeg waji pem bu dug fa jël sa portable leg mu dejeul ko yoy ay mbir la won ha mu ko kon yoy dafa amone mom mi laaj li ni man na ni leena nga fek ko xamanteni aïssa da wax ni sa mam ne bo ma rayele ma de ta aïssa bu mu juddo dañu ray xam sa deewu aïssa sey ñu ray nak deewu mam ngenté ñu ray nak deewu tebeus ki jot ñu ray nak deewu tam xat mu ray ginar deewu ben bis mu ni fecc ni kuma rayel ma de wa lo tey de bu yag ba tay deug la de ana sin reflex la xom manam waxi jibar lañ wara moytu yi yalla wax yep tamu yomb nu yob ko fo xam nekul fofa waxon na la fi ci ben emission ni la l'istikhar bi ñuy wax ni moy consultation rek bi tuab bi def legui day wax ni aram na waye nungu na tuab bi defal mako tuab bi façon consultation bu nek fop ben affaire tak ci loxo ba bus api gi wraw lolu alquran satation da monté nga ni ko waw ben mu def analyse bilan lepp lay sétano da nga nangu ba nangu demal saw leg andil ma demal xayta leg andil ma nga nangu ko lolu alquran mu nopi len da nga jabe dag ci sayaram yobu france nga tok ñetti wër ñet diko xaar consultation la lutax nga ne dafa aram lu fi sa xam xam egul baye d'accord na xam nga lu bon te bul ko weddi de njibar bu ko weddi ki yor guyam def fays njaqam di rendi gënaar di ca soti di jatt diko wër ben boko weddi ba ben ku yor ay rap ni mom am joge fa nu yenn ko ñew di fele ji muy wax ka teug sabaram bam waji ni ñol def jog dem yoonam giso lol ndep yi ci tafisu geej bu doon deug dañ yëkëti ko ma nga lay wax ni man tek na sama bëtt fi sama salle bi ndaw su dëkk bar ñi
nga su ko jëli bi rek ne panu ndoxu geej lay nan tim tok waxuma la kaas de pan panu ndox xam nga ben litre ndox mu do ko nan panu ndoxu geej ni di geej wexé pan bi fi lañ ko andi fi ties mu daan dañ koy tek mu depp ci gemiñ ci du am arrêt ba ma ndox mi jeex li la gëna yé moy xana nga fa ndox mi dugg ndax mbakku ngi tul non rap dafa am fi barñ lañ ko andi fi mu yow fi hein gis na ci ko xamni biko lol dikalé sa ko xorom dede bari ko 200 kilos yi jigen la de sa morom la dem ne ko ñek diam fi lañ ko ni mu daam fi ci gaay yé ko sang bañu wéré bañu jogé ba paré photo bi ma tok ñu tag ne ko yëkëti ko mën ko yëkëti at nuko lol moy ram ma tok ci sama biir doon jigen di wax yor batu goor da wax assis bayima bat bi ngandé da ngay xamni ki wax du mom ki la ngandé wu tok ginar ko xonko reel ko mu reey ko nak mune fecc dem yonam bu dugg ci affaire bi xam nga julit lu ko war liko dinem sant nako def kacias bayiko domen wala yuflih sahibu ay suat bu fekke jibar bo xamni lamuy def sangara koy may jigen ñew bëgg doom té dom ji moko jur mom da na la jox ben affaire boko laalé lolou way waja way waxon né boko laalé xam nu ko way kat bi ko balla gay xam ko woyo boko laalé wa ké assi sam nako woyo man nako da na ko ci lamb bi hein mu ngi non jox la affaire nga sol ko da ngay taggo sa sago ci sasé bo ñé kër mu utiliser la légui dénga nu jabar man nolo bul ko wéddi kon fexal bu mu lako def melni amu bam def lako nang ko weddi nit ñi dund nañ ko xamnañ ñu dul geex dem ci ben jibar di faju ji mo fofu la eumbal te bimu lako eumbal tayoko parce que dafa am fu mu jaar ak yow nga ni ay tiaxan bo correct won di ko def yoy la lay wax kon nak li lay waral li lay mussel ngay jang ba xam ko xam nokoy moyto melu jog nga ko nga weddi ko te mu ay realité la dafa nek man dafa may fajj nit batay man na la wax ben du man sama ben mak dafa ben chef d'entreprise tiwaone gi le rek dafa gagner ben marché segañ jo señ bi ñew kërëm ci ngoon bay señ mor la ne ko bu génn suba sa kër ta rayo bay marché bi ay millions yu bari la ci hôtel mu dafa yakamti saforam ñi ko day fo señ ba nga fa ci kër gi mu xey tagul señ ta auto gis nga kër bay si ci ginaaw ndiarim fa l'accidenté loo soo damu tànku ndejoor tànku càmmali loo lépp a damaatoo bu ma lay joxoon turam léegi tawaan gi la dëkk sama taale bi doon jàng xaarim càam maam la ba ñu mu gaañoo waa te sëñ bi daa ñëw dem ko reyel bala ngaa génn sëñ bi fa naan ci kër gi di xaar mu rëy bay mu fajar mu daal otom dem ndax yàkkam dem ci marché ba na nga ko da ngay weddi loolu yooyu moo fi nekk en tout cas boo gëmee defal boo gëmul bàyyi waaye bul contesté xam-xam kenn du ci dugg bu la ngelaw duggee jàngal fale xeeg naa si fiiri woon naa ko mi ngi ci biir seen bi asik dina ko rek yàlla lise waat mooy bi ma soloon masin weex bi te ñëw ko ñëw bu weer dégg nga ci lay jàngale baat bu ne firi naa ko ak la muy faj mais ci gàttal boo jàngee fale xeeg naa si fale xe juróomi yoon toujours ma jox leen ko yéen naa si juróom benn yoon toujours ma jox leen ko ëf ko ci ndox naan ko njëbar gu fekk si bi da koy toj njëbar gu fekk si bi da koy toj bala nga tëdd na nga ko def booy wa na nga ko def te maa ngi lay wax ni fii may wax nii bu Assane Fall nekkoon seere ko bii am naa kenn benn femme nee ma lu ne daj naa ko sama feebar bi hôpital bu ne dem naa fa sama yaram bi toll nangam léegi dafa rës ba tubaab bi di ma laaj ñu la faj te li nga waxoon laa def fala xek nasi bi ak basmala bi day faj ñoom samay xarit lanu saa yu ko defee 77 fois fala xek 77 fois nasi nga ñu bindal la ko nga boole ko sam-sam naan ko fee bu mu fajul ci yow kenn du ko faj duma ci géeju nag foofu laa ci yéen moog la xawla wala xawata dara tëwu leen ci faj ñi dem rek ci ñëwaat macha allah day faj ngelaw day faj lépp